ngeen dellu liggéey yi moo gën taxawaalu bi ci mbedd yi dem Dakar dellu si te wuti woo fa dara lu dul trafic rek koo mën a dóor marto rek nga yen ko marto bi jël alalam dem sa yoon loolu nañu ko moytu bu baax a baax te nu joxante loxo nag bokk ndey ak baay soppante dimbalante jariñante yii daal la waxoon ni insisté ci lool ni naa ko waxtaaneek nit ñi ñaan nguur gi muy woyofal loxoom ci yenn acte yi ku ko def mu seet nu mu koy arrangé ca na mu gën a rafete ak na mu gën a woyofe ñeel citoyen bi bañ a topp rek ñi naan na dal teg ko ba mu diis rek déedéet loolu lu mat a bàyyi xel la ñiy àtte ak ñépp a ngi ci biir nag ne su ko defee kon nag nee na loolu rek la leen doon fàttali